Boas Beat. lii mooy Sénégal et lii mooy hip hop Galsen tey dama yaakaar ni dañu nekk ci benn réew boo xamante ni lépp lu ñu war a def mooy di fexe ndaw ñi wala jeunesse bi di ànd di doon benn et soo gisee li am fi nii tey lenn du ma ci lenn Blindé yi ñoo ko organisé ñoo daw ay weer ku nekk di wut sa juróom sa fukki dërëm organisé lii chaque année ñu ko doon def mu doon nekk ay pain ay chocolat tey ñu jël ay bâche ba def ay ginaar def ay sandwich organiser ko kilifa yi tamit ñëw wuy si leen loolu moo hip hop Galsen day wane ni que ndawu réew mi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax liggéey bi ñuy def nii. waaw loolu tey loolu yàgg na ndax géejawaay amuñu lu ma sut waaye man tamit amu lu sut géejawaay lépp lu ma am tey géejawaay moo ma ko jox fépp fu ma toll aussi géejawaay moo tax ma toll fa te ba tey bàyyiwuñu da ngay gis ci lépp lu may nekk géejawaay ñëw njëkk a ñëw taxaw ci kanam et li may wax tout le temps liggéey neex na torop waaye liggéey def liggéey boo xamante ni sa gox wala sa base ñoo téye sa ay tànk loolu dara gënu koo neex donc dama leen wax gàcce ngaalaamam ndax gis naa seen taxawaay ci ndaw ñi xale yi mag ñi kilifa yi ñëpp lépp lu Ngaaka di def su ma nee damay organiser match ci football sax duñ ko xeeb dañ ciy dugal seen bopp donc loolu ndam nganda la pour man. waaye loolu mooy pour man njëriñu hip hop bi ñuy def parce que ñun ñooy benn musique bi nga xamante ni ñu ngi ci lépp lu am dañ ciy am kàddu et tey boo gisee ndaw ñi ci lépp lu ñu jug bi ñu njëkkee jug nekk ci Covid bi dañoo bokk ci ñu njëkk a taxaw sensibiliser bi ndaw ñi di jël gaal gi hip hop moo taxawaat sensibiliser bi dëkk bi yëngoo tamit hip hop moo génnaat sur le terrain kon hip hop gàcce ngaalaama hip hop te tey ndaw ñi bu ñu demee ba seen xel ak seen bët yëpp ñu teg ko ci ñun parce que yaakaar nañ ni que ni kat yoon bi ñu leen di jëmale bu baax la ndax Ngaaka bi dekkoon saam doon dem simb comme ñëpp di football comme ñëpp di sàcc mango comme ñëpp tey mu dem ba nekk benn artiste am lu muy représenté ba nekk royukaay donc beneen ndaw bu nekk ci lépp lu mu nekk bu ko gëmee rek mën na ci génn. waaw wan moom képp ku xam Ngaaka xam ne lépp lu may def wan mi ngi ci biir te moom tamit lépp li muy def man maa ngi ci biir et tey dafa nekk beneen affaire bu spécial dama koy saluer 2 fois parce que non seulement nit la boo xamante ni tey mën naa ne dem na ba sama diggante ak moom dépassé na musique parce que ñi ngi dund leneen et ñaari jëmm yi taxaw di ak bés di matadi di man tamit bu ñu demee ba taxaw ginnaaw yàlla moom One Lyrical am na ci rôle bu spécial boo xamante ni dund na ko ci te loolu mooy esprit de grandeur tey ñoom dañu wane ni ay mag lañ dañu wane ni ay mature lañ ak bés bu déplacé woo ak lépp li am ci sama diggante ak moom mais hip hop la li may wax mu am souplesse bu bàyyi lépp tey dugg géejewaay xuus ñëw fekk suñu apprécier wala bokk ci jéego yu ñuy def pour ndog bi Matadi am souplesse jug fu mu nekkoon ñëw toog fekk si ko parce que ku fekk si Ngaaka Matadi nga fekk si nga xam ne loolu maturité la waaye loolu yëpp su amee ginnaaw yàlla One Lyrical am na ci rôle bu extraordinaire boo xamante ni def na ko ci te ku xam wan xam ni lépp lu Ngaaka di def mi ngi ci Toch aussi ku xam sama diggante ak moom xam ni yàgg na du tey même bu fekkee ni bokkuñu ay secteurs yu ñu nekk mais nit la boo xamante ni dafa bokk ci ñun dafa bokk ci rap dafa bokk ci hip hop peut-être nag fësalu ko ba nit ñi xam ko mais lépp lu Ngaaka di def mi ngi ci biir et lépp lu Toch di def aussi man Ngaaka bi leen maa ngi ci biir ak grand yi nga xamante ne ñëpp teewee nañ tey yaatal bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci ndogu li quoi. waaye bien sûr nañ ma ci xaar et nañ ci xaar hip hop yëpp nañu xaar ak bés nañu xaar Matadi nañu xaar One Lyrical nañu xaar ñëpp parce que hip hop bi tollu na foofu liggéey nañ liggéey boo xamante ni tey suñu musique mun na dem fépp ci àdduna bi tey bu ñu demee Côte d'Ivoire dem Guinée dem Cameroun ñu gis public bi di kiife li Ngaaka Blindé di def ça veut dire que ñu ngi kiife li One Lyrical di def li ak bés di def li Matadi di def ak yeneen artistes li ñuy def donc dañuy liggéey gis nañ sas bi ñu population bi sas je parle pas au nom de Ngaaka Blindé mais au nom de toute la nouvelle génération gis nañ sas bi ñu population bi sas gis nañ sas bi ñu ndaw ñi sas li ñu dese lenn kese la liggéey jéem a jële hip hop bi fu mu nekk yóbbu ko ci beneen étape bu ñu gis Sénégal di conquérir ci àdduna bi ak yeneen i dëkk quoi. ay artistes aussi ñi ngi fi bëggoon naa ku si nekk tamit sànni kàddoom parce que je pense li ma war a wax yëpp wax naa ko ak ba c'est un grand. ziar naa leen di am contentement si teewaay bi ma am fii tey parce que comme li ma doon wax sànq fële ay jullit lañ te lii dafa am solo donc voilà woote na ko ñam nga xool gis ne ñëpp déplacé wu nañ ci weeru koor c'est pas évident ñëw wuyu si ko ñëpp ñëw donc voilà dañ koy féliciter si lii di ko encourager di ko wax ne lépp lu mu ci séntu yàlla na ko borom bi defal ba mu weesu ay njortam incha allah.
force la waaw. pourquoi pas bien sûr jàmm ji moo ëpp solo lépp tu vois tey dama am contentement comme ni mu amee contentement tu vois parce que góor yàlla la Baye Fall la ay ndaw lañ nag mënul ñàkk des fois xam nga ci game ci football ci lépp day am tu vois mais lii mooy mujj quoi mooy jàmm ji nii surtout qu'on est des musulmans ah doon ay Baye Fall bokk sëriñ tu vois donc voilà lii moo am solo pour man am naa contentement bu rëy ñu accueillir ma fii ma ñëw toog et puis je me sens comme chez moi aussi donc di ko féliciter di ko encourager waat bu baax a baax si lii et puis lépp lu mu ci séntu suñu borom defal ko ko si incha allah.